yu saal Sonko ci boppam man Marie Faye yàgg na maa jox ma lekk di ma taxaw sama yaay ngi ci vidéo bi duma bàyyi ma fen te Sonko musumaa teg loxo wala mu mus a jéem ci man dara bu ne sax te nit yi jëlee ko beneen sens kon tey bu ñu ñëwee jël xale bii di ko defloo vidéo naan na wax ne dafa ëmbal Sonko moo ko ëmbal ak moo ngi Maroc rek kii musul am doom kii musul am jëkkër ma ne musul wa nañu arrêté man nag maay nit koo xamante ne bu ma amee lu may def dama koy def man maa leen ne damay direct par la force démentir parce que Sonko papa jàmbur la te xale bii tamit du ma nangu mu génn ci mbedd bi ñu faagaagal ko wala ñu rey ko fii beneen problème am nañ waxante dëgg te waxaan naa leen ko encore une fois man maa politiqueul ok bugguma politique mais politique ak àdduna ñoo ànd tey man Marie Faye mënumaa taxaw wax ne politique baaxul nangam ak sàngam baax na parce que luy doxal réew la réew boo gis daa am ñu koy jiite mais bu nekkee nii lañ ko nar a jiitee de baaxut ndax jël bakkanu doomu jàmbur bëgg koo teg ci xottu nen nanu waxante dëgg xale baa ngi nii boo laalee fit bi moo ngi tëf ndax fi mu toll nii moom dafa tiit waaw nee na ma carrément li xew ci problème mu Adji Sarr bii Marie Faye nga teg ne man nit dina ma jëloo ay vidéo di ma ko defloo ma koy def mu ne ma dañ ma ne téléfilm la ñuy joué ñu contacter leen jox leen ay séquence ñuy répété ah waaye kit sa ndey di dund pour yow di nga dem taxaw naan sama yaay daa misé ba dee ci ay fen te sa yaay nekk France yor la di la dundal say rakku yaay nga dëkk ak ñoom ñu nekk ak yow ci njëkk ak teraanga di la dundal xale bii boo xoolee seen kër Sacré Cœur danga koy xoolaat di ko seen ci kaw duñu ñu ñàkk duñu ay doomu baadoo la